xadis bi dañ cee war a méditer bu baax mbokk yi. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax mu ne déglu lu baax xadis bi Tabarani génne na ko rahimahullah ak Cheikh Albani alayhi wa rahmatullah jamia ak ñeneen ci borom xam-xam yi. mu ne yu'ta rajulu fi qabrihi allahu akbar. nit ki bu deewee ba ñu suul ko neen suñ ko dugalee ci bàmmeel ba nit ñi dellu nee na dina ko dikkal subhanallah imma malaaka yi ngir mbugal bi wala mbugal bi direct dina ko dikkal subhanallah mbugalu bàmmeel. nee na fa ida utiya min qibali rasihi mbugal bi ñëw ci côté bopp bi nee na dafaathu tilawatuhu alquran lim daan jàng alquran di ko jëfee mooy dàq mbugal bi naroon wadd ci kawam jaar ci bopp bi allahu akbar. nee na bu fekkente ne ida utiya nee na min qibali yadayhi bu wàccee ba ñëw ci loxo yi nee na dafaathu sadaqa sarax bu mu daan saraxe te yàlla rekk tax nee na loolu mooy dàq mbugal bi du ko laal. nee na ida utiya min qibali rijlayhi ci suuf mbugal bi donc wàcc ci suuf ndax moo ci des nee na dafaahu mashyuhu ila al masajid allahu akbar. lim daan dox di dem ci jumaa ji ci jàq ji loolu mooy puus mbugal bi du ko laal ci kaw du ko laal ci digg bi du ko laal ci suuf allahu akbar. ñetti kon alquran jàng ko nga jëfe alquran jàng ko nga jëfe ngay saraxe te yàlla rekk tax waaye del dem jàq ja bëggal jàq ñetti yàlla musal la ci mbugalu bàmmeel allahu akbar. foo ci tollu mbokk sama